mboolem murid yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Seex Anta bu leen nelaw yéen li may nelaw nelaw du tee ma yeete li ma gëlëm gëlëm du tee ma woote amaana kuy nelaw nelaw lu ngir réer waaye bu dee fee yeete dootul yandoor bu leen di fàtte yàlla ak dogal yaa ak atte yaa ak sañ-sañ ya ak mugal yaa kattan gu ànd ak coobareem ci lay jëf loo gis mu xew mi ne mënul sañul lëf dogal bu am day lëkkaloo ki xew-xew ngir kuñ gisul war naa lëkkoo ki sew-sew te yàlla doo ko gis ba xam la muy def loo xejji buur ba làq lay yëf ku gën a xejji gën a gis na toon ba ku jege pey baay gën a gis tiisam yaa te yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xayma te bala laa wóolu ba jox la mbir yaa nga muñ yanam ba aw ca tànki mbër yaa lanub la wannakum li saabiriina aasiban naasu li kaasibiina moom lañ waxoon yoneen yaa ak labdaal yaa ak xutbu yaag walli yaag lawtaat yaa wa qaala xutbu lawliyal makiyu radiya anhu llahu wal makiyu wa fil hadiisi in ahabba llahu hubaydahu bi nukbati ibtalaahu fa aysuma yastabir ijtibaahu wa aysuma biha tadastafaahu fa aysuma yastabir ijtabaahu wa aysuma biha tadastafaahu ahlul balaa laysa lahum miisaanu wa laysa yunsaru lahum diiwaanu déglul ma wax la daloon yoneen yaa ak saaba yaag walli yaag xejjam yaa soo xalamee mbir ya amoon ca baawoon mbiram sëriñ gaawoon wayef ci baatin soo xalamee mbir ya amoon ca baawoon mbiram sëriñ gaawaan wayef ci baatin seetal borom muñ gañu naa Ayooba sax yaa ko daa xëccoo di wat ni koo baa te teewu koo sant di wax alxamdu moo tax ba yàlla naa ko ni'mal abdu seetal ma daani yàlla ma daanu cib teen ñu boole koo ki gaynde yeew ko ci ceen gaynde ya faf di mar yaram wa muy ree ñu far ko jàngal saar ya rab yay waare Yaxya na tom ba dootu am ci Sénégal noonu yaa ko jàpp xar jëmmam ja yaari gaal muy bëgg a wax yàlla yebal jibriilu ne ko bu nee ing dootu dem marsoonu soo xalamee maam sunu Ibrahima bam laata am xalilan ak xalima noonam ya génne nañ ko muy bay feela ba yàlla ren ni loo ko Ismaila ñu dellu taalal ko bën ak Namroosa def ko ca biir yàlla seral solom sa seetal ma yónneen ba ñu naa Yanqooba gu mën a ay at di palantu nee ba dadaa si mooy ronkoñ gannaaw bu Yuusufa sangoo ba fu mu jekki saxoo yaa asafa soo xalamee Yuusufa ak mbokkam yaa dellu xalam kasom ba ak tuumaam yaa dootoo ragal kuddul ilaahi naasi doo yox yoxeeti ngir pexem xannaasi na tuf jullit day yokk ay maqaama ba muy sipi ñaawte bisim qiyaama na too di kerkeraanu lawliyaa yi ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi mas nañu koo génne mu dem ba najaraan ñu di ko sànni doj tanaa day jabaraan noonu yaa ko génne màkka ngir bañ diine bi isni rabbihi la dem Madina fanaan na cim xunti fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj fam nañ ko tàbbal ko ci biiru sarwaan jox nañ ko tooke teewu koo doy kiimaan keroog la yàlla wàcce saarun naasi ak falaqen mocc ko xayrun naasi bisib keroog la yàlla daane kéefër yëkkati lislaam loolu doy na tiitar duniyaa xanaa du moo di sijnul mu'mini wa jannatul kaafiri ñii ñaar duñ ma ne dogal bu am yàlla ko def te xam na di ay di yiw soo gërëmul gërëm na seetal saxaaba ya gannaaw yoneen ba waree fu ko wax ku xamul baatin ba am na ca mbir yoo xam ne làmmeñ du ko laal am na ca mbir yoo xam ne def na ko misaal fa wajabal imsaaku amma sajara waaye danaa la fi mosal file dara ndax ku xamul yaaram mu dolli ko waar ku man aram na seeti nuurul lafsaar gannaaw rasulullahi ak siddiqu lañ ren ni Usmaan dellu jam Faaruqu rey nañ ko tuumaal nañ ko jàpp Marwaan mu sooke mbir ya déglu leen yéen gaawaan gaw nañu kër ga 40 yawma wati satan lii doy na fecci war ma kenn mës la gis nañ raya Abdullahi dañ koo salab dog bopp ba wóor na leehi yawmal jamal toj nañ bëtum càmmooy ba bis ba ca des ñu toj bëtum ndeyjoor ba Muhammadun Ababakar Siddiqu la yéen wajar na waaju nekk yuuqu rey nañ ko wat ko sànni ci santaare taxan jafal ko boole ko ximaar yi Aliyu ay dara ma doon jàmbaar ja Abul Huseyni wal Hasan yaakaar ja bañam ya rey nañ ko ca réewum koofa ngir weddi yàlla gaaña rof ko foofa fa muy jullee fajar la ibnu maljam fab jaasi ñëw bett ko dal di koy jam seetal Huseynu yow ma Ashura lañu ko rey ca réewi Karbala
noon yaa nga yor bopp ba gannaaw bu dee naa làmmiñ wanaa sa yaxlamul lesiina seetal xasan noonam yi dañ koo tooke mu daldi faatu soxna saa ko sooke ñoo tooke saadix dellu tooke baaqir ñoo tooke zeynul abidina tahir satub rasulullahi muusa alkaasimi gënee fu ko am ngor ci doomi haasimi taal nañu ndéegam ci kawam ta baxdaat tëj nañ ko ay at baat ba mel ni ak raat yaqooba doomi waaju naa daawuda kooka rëyum nattu asal mooy waadaa fukki at ak juróom la am ci bënn aw muru lay reere te mus la génn seetal anas baayib imaamu maliki dooma ma xalli ngir mi tax nuy saaliki tëj nañu koy at ci kasom la faatoo mbër mu ko jullee wuutu foofa faatu tëj nañu koy at ci kasom la faatoo mbër mu ko jullee wuutu foofa faatu xanaa xamoo xilaaju suufi yooyu mbër dóor nañ ko waxtu tàkkusaan junni yar mu tëë weddi gaaña far ko ren ni sànni ca daj la ta amoon nay jén nii xanaa xamoo jafara doomi yaxya tëj nañ ko far ko ren ni jéng yaxya la muntasir def mu tawakkil baayam ma seefu koo gis rey ko doon ni gaayam kenn mës la gis nañ reyan abdul qaahiri ak muttaqa ak mustahin ak nasiri dañ leen a tër daaj pont mbooleem cër ya togg bi teex sotti ca mbooleem gët ya abbas borom daara jawoon ca misra tëj nañu koy at far ko rey fa bisra borom jumaa jawoon ca faakahaani tëj nañ ko far ko ren ni toj bunyaani xanaa xamoo Mansuuru sayfu diine moom la ñu génne woon mu dem ba siini seetal ma kañ dàqe ci réew yu sori ya mu jóge misray daw ba laskandariya ñu jot ko far ko jàpp tëj ko foofa te woowa waxtu moo defoon xalifa dem xulafaa uyay donoy rasuulu ñoom la ñu def nii kenn warta wóolu soo xalamee zaasali yoog sha'raani kalaame nañ leen nattu leen sëhraani soo xalamee borom yeneen ti ngir yaa doo gis ku daj lañu dajoon ca buur yaa ahmadu an balin maraw ca ngir yaa ñeneen ti jéng lañ defoon ca yeel yaa daanañ ko caw téeméeri yar suba ngoon te mus la weddi yàlla mus la mooy yoon wa yaxtimul qur'aanu kulla yawmi maa qiyaamihi mu diima sawmi ci lii la sax ba muxtasim xëy faatu buur ba ko tëj lu woon taxul mu yaatu ba muxtasim faatoo ñu xëy fal waasix mu yeesalaat kasoom ba dóor ya far sax soo xalamee kasob abu xanifa at ma abu jafar defeeb xalifa kon doo xalaatal siidiyal muxtaari téeméeri yar la daa añee ka réere téeméeri rakk yuñ wubbee alhamdu la daa def ak naafila door a wérdu wa yaxtimul qur'aanu kulla yawmi maa qiyaamihi mu diima sawmi ci lii la sax ba faatu wóor na baxdaat fi yawmi jumaatin la war ci ak jaag soo xalamee fitnay imaamu maliki ngir waxi haaruna rasidil maliki kon nga ne ndax malik amul karaama te xam ne day ragal ëllëg malaama seetal mbirum amina ak maamoona te xam ne ñoo dogoo géñoog haaruna da koo yalam bam xam ne gaaña deefa mu rey ko dal di xëy defub xalifa su ngeen gëmul lii yéen muriiti gaawaan